mu ne waman jahara ku beral fil xunuuti ci xunuut fala sujuuda déet ab sujuud alayhi di ko war walakinahu waaye moom yukrahu def na sib amduhu ak tayam xunuut dañ ko war a jàng ndànk dégg nga waxoon na la atteb xunuut ak fan lañ koy defee léegi nag ki nga xam ne daf ko jàng ca kaw te fekk na foofu booba dafa juum bu boobaa sujjóot waru ca dégg nga xam nga dañu jàpp ne daa yokk parce que dafa waroon jàng ndànk mu jàng ko ca kaw ak gannaaw ba xunóot la te xunóot ngëneel kese la loola du jar sujjóotal waaye nag nee na bu dee ne yaa ko tey nga jàng ko ca kaw moom loola da nga def nga loo xam ne luñ sib la waman zaada ku dolli as suurata aw saar fi rakaatayni ca ñaari rakaaya al axiratayni yay aji mujj fala sujjóota dit ab sujjóot lay di ko war xam nga ñaari rakkaa yu mujj ci tisbaar wala takkusaan wala gee wala rakkaa bi mujj ci timis fatiha kese lañ ca war a jàng léegi nag kii moom daf caa jàng fatiha ba pare teg ca aw saar dafa juum nee na ba tey it dëgg la yokk na waaye nag sujjóot waru ca dégg nga defut lu garaaw daal voilà sujjóot jëru sujjóot lu mat a xam la waaw parce que jàng fatiha ba pare teg ci aw saar loolu man tàmm goo ko tàmm mën naa tax nga juum ci yow rakka bi mujj wala ñaar rakka yi mujj nga jàng fatiha nga daal di juum teg ci aw saar te ba nga jàngee fatiha rek da ngaa waroon a rukkoo léegi nga fàtte ko daal di jàng aw saar voilà garaawul dégg nga garaawut jëru sujjóotal jëru def dara jàppal ne yokk ko daal jàppal ne defoo dara rek daal